asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru awril ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy tere ak wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak lépp loo xam ne yaa ko gën a xam ci man ci ay bàkkaar. allahumma ixfir li xatiati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta alamu bihi minni. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xëdd ndax kat xëdd barke ngi ci. xadiis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Tuuba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Tuuba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom mbenni waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñeent di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin